Arbitre sifflant. Paye dimanche 24 juillet 2011, Stade Demba Diop. Tidane Faye, le professeur de l'Ansar. Pape Morlo, le génie de l'école de lutte Birahim Ndiaye. Combat de génie, la Nouak. Nom Nyar Nigileuto. Pape Morlo, Migitel Tanku Chamon. Tidane Migitel Tanku Ndejo. Bokole Nyoto Lochitai. Bokole Sen Poa, Kaino Tidane Mo Opututi. Waye Nom Nyar, Tualo Physique. Waro Ounu. Kuna yaangi ni tek legui legui baram yi lalante bayante pap morlo e kirisa ko xam xam Birahim Ndiaye Tidane Faye e kuri lansar ñom ñaar ñi gi lewto drapeau des amateurs tay sante ni won ku daan jël lolu wa patisan ñoko wax tay way kat bi yag na ko way ñaalo gay na ku daan jël wa wa ndeysan wuré wa dem nak waxuma dem dañ tali malik ndeysan pa morlo met na waye demul di lewto chonga magul ti daan def na déplacement latéral ku ne da ngay xex rek tek ku ne da ngay xex tank tek da ku ci ne sa morom dafa gaaw combat technique lañu wax rapidité dina ci jouer ñaari technicien lañu ku ci gëna gaaw rek mën nga bet sa morom pa morlo ngi gaawal lewto bi di def ay jeu de jambes di def ay feinte du corps met na door na jël nako Tidane ha Tidane jël na nako taxawat nañu pa morlo mo déclencher hostilité yi mo songu Tidane jël nako le professeur de l'Ansar mënu ma dédét Malik professeur de la reine ndaysan pa morlo mënu ko le génie mënu ma dédét Malik may dictionnaire comme mom moy professeur ndaysan Tidane Faye bo dajé won ak Paul Maurice di champion d'Afrique 2006 ko nek ndaysan pa morlo iway ka Voilà. Le déplacement, l'auto. Voilà. Caro Yalla Jangi Diop. Tchay, Yaram Daouda. Alaji Malik. Dimas la sama xel dem Tyson Tyson balla gay heure bi tay Dimas ci heure bi pa morlo mel na ni koy dem te wat popam fa mepp taxaw fa mepp taxaw ci dan kenn duko song par hasard song bi dang koy nat ci dan fay ngi ni tek diko deglu jappante baram pa morlo chokas dor benu gauche Tidane Retan taxawat pa morlo Tidane Faye ni gi sere ndomba waye lolou yep du sen manin ay astuce la rek ay astuce la duñu door carton du kat lañu ena le combat bi dafa ragaw su gaaw rek tapalé ci duggu Malik Thiandou ni gi bëgg yeex parce que chonga magul buñu songo mu jeex waye kenn ku ci ne songu bi dang koy tek ci yoon ni gi lewto ku ne yaangi sor sa morom respecté ko jox ko cër parce que xam nga ni say sayu mbeur dafa nek ci ku nek ci ñom ñaar ci daan loxo dem gemeñ hay wajile bi ko ma ci daan loxo dem gemeñ pa morlo ndax day dem mepp na tor na jël na Tidane dawla jël ko attention Tidane attention Tidane da ko faxat mu wacc da ngay bëré ci suuf Tidane téyé nako ci suuf sajj ko sajjal pa morlo ñi di bëré Tidane fay def na rotation attention Tidane koy war bu ba attention Tidane attention Tidane attention pa morlo Tidane dal nako Tidane fay dal nako sa xamal na ko tour bu ba le professeur de ko